Tokki dunu fi duggu sama jigen tudde balla kay man sa papa Mamadou Ben mi nga xale bu ngay xale bu ndaw nga ma defone bay li tax li ndaw ci doon wax ci yow leg na nga ko def te bu ma la ne dang ko def dim ko def xale bi ñox ngay lu li mbeur muy soga jox ci geejju way yow balla ngay xamna la bu baax defalal xale bi boko defale mo am lu mu entraîner te bu amé lu mu entraîner dina xale bi dina jall xam nga ñan ñoy bay ki ngay guiné toujours di wax Allah ji basiru ba fofu la papa mi ko kon xale bi abala bi buma ne la di mo xale bi dag la fu ñu wax nga Allah ji basiru ba Allah ji basiru ba nak dañ ko tudde nak man mi di sa bay sama yaram taw ma dal di jël mi korobi taxaw sa abdou karim bak ko ron bakay ak sa abdou karim bak nakale mo la xara ko nga xani dama duggal ci xolam ba senegal gep ni fen nal mo tax ci ñepp kërëm tax la ci bokk man leen ma xam rijadu buzra rijadu nari balla ngay alaji basiru bara mo ngay waat ki tok señu abdou kërëm mbacke makare mo la la lay waté nga boole ñaar ñooñu duggal ci Serigne Touba borom li jaatu ko sraari jaalu naari dogoy bi na jannati ma la braari borom Touba dum mam jaara ya jaara way ala ji ci ro baara boy Serigne Touba e wasam ala ji ba diru baay takaw suba la net la nit dara bu bex dewlen xam nga dañu ma yeungal ci cheikh mohammedou lañu baara aminatolo mustapha aminatolo khalid mamou
koku kennu mom cheikh mohammedou lenine dañu wax serigne touba nako wax ma ci sa doomi mune mën na wax ci sama doom yep waye mënuma wax ci cheikh mohammedou lenine cheikh mohammedou lenine dafa jubok boromam lu mu wax yalla ni waw day fal di foli ci lu gaaw I'm going to go to the hospital.